warum liggéey bu métti bi dëgg bi kenn amul liggéey. état moo leen war a teg loxo jàppale leen. da ngay jàng pour xam mais liggéey bul taamu liggéey bi nga gis rek nekk ci bëgg rek loolu dara di la ci fekk. amuñ compétence bi. pratique bi théorie lañ def te amul pratique. li ko borom bi manque d'occupation moo ko waral. war ngaa fexe ba góorgóorlu ci ñi am compétence. bala ngay wax agriculture business wala l'entrepreneuriat il faut former d'abord. salaamaaleykum gars yi gëj nañ gisante ñoo ngi nii Pape Gueye Ablaye Lamine moom moo nekk ci ginnaaw commentaire yi gën ngeen gis trio bi loolu moo tax tey ñu daje fi mu andiwaat leen mu bàyyi gars yi ñu présenté wu Ablaye. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. bon tey nag dañoo ñëw war a waxtaanaat ci wàllum entrepreneuriat waaye tam ci la jeunesse ak chômage bi am ci dëkk bi quand même naka la ñuy encourager jeunesse bi tamit pour ñu gën a mën a dugg ci entrepreneuriat gën a mën a dugg ci liggéey bi ba nga xamante ne donc benn jeunesse du dépendre ci état wala muy dépendre ci ay waajuram ak yooyu mu mën a libre. ok ñu dem gis naa benn jigéen mu defoon benn kii nii communiqué pour. soxla ay liggéeykat gars yi dem fa bëri fa bay bëgg a dee léegi Ablaye la tànk ngay defar sa ordinateur Pape yow la nga jàngatee loolu genre nit ñi ni ñuy kiiwee ko wax manque de travail bi am ci dëkk bi warum liggéey bu métti bi dëkk bi kenn amul liggéey. waaw li may jàngatee loolu mooy premièrement état moo ci war a njëkk a jàngat. parce que dafa am loo xam ne soo amee ci réew. te mu ëppee ju jeunesse bi état war na ci jàngataat lu bëree bëri parce que ki nga xam ne dafa lancé ne moom dafa soxla emploi wala mu soxla boo demee matu sax 50 personnes nga gis ay milliers de personnes dem fa di wut liggéey moo lay war ne la jeunesse bi am nañ motivation bëgg nañoo liggéey bëgg nañoo dimbali seen bopp bëgg nañoo mënal seen bopp bëgg nañoo dimbali seeni waajur parce que fa la jamono tollu léegi surtout jigéen ñi nga xam ne ñoo ci ëppee état moo war a jàppale moyenne entreprise yi nga xam ne ni ñoo nekk fii ci dëkk bi état moo leen war a teg loxo jàppale leen pour ñoom ñu mën a jël jeunes yooyu parce que état mënul créer emploi état li mu mën mooy fekk entreprise bu taxaw di ñabi mu jàppale ko jox ko ay moyens laaj ko lan la soxla état def loolu su ko defee wala mu utal ko ay partenaires yoo xamante ni danañ mën a liggéey ak moom pour mu mën a yokkul emploi su ko defee nag coono boobu noonu ñiy jànkuwanteel ci dëkk bi dana wàññi même bu dañul 100% yi dana wàññeeku parce que nit ñi bu ñu amee liggéey rek danañ passer beaucoup de temps ci yeneen yu mooy détails yi ñi def nii parce que li ñuy nekk def nii yëpp ñàkk booy boo leen gisee ñu nekk ci TikTok bi wala ñu nekk ci réseaux sociaux yi di def lu leen neex parce que dañoo manqué occupation nit nag bu amul occupation nag day waral day nem ci mbedd mi nag moom mooy internet bi mooy sa buntu kër mooy fépp ci mbedd mi la bokk léegi nag su ko defee jeunesse boobu nag dañoo war a taxaw jàppale leen encadrer leen parce que tamit beneen bi ci des mooy jàng mi théorie bi dafay bari au lieu que mu am pratique parce que booy yu bari dañuy jàng rek waaye amuñ compétence ci dara boo leen joxoon machine mënuñoo ñëw soo leen joxoon turel mënuñoo tabax loo leen jox mënuñ koo def parce que amuñ compétence ci loolu jànguñu ko soo leen yóbboon ci garage mécanicien bi mënuñoo wekki benn vis parce que amuñ compétence bi pratique théorie lañ def te amul pratique léegi nag su loolu amee nag jeunesse bu dëkk boo xam ne daanaka sa jeunesse mu ëpp ci loolu war ngaa fexe ba góorgóorlu ci ñi am compétence même bu leen kenn jëlutit buñ taabaa danañ mën a créer seen benn atelier tailleur bi dana mën a créer benn atelier am toog fa di daan dooleem keneen kii dana mën a créer garage mécanicien toog fa di daan dooleem su ko defee manque d'emploi boobu noonu dana wàññeeku waaye fekkee dañuy jàng am bac dem université toog fa temps bu bari après yi ñëwaat toog seen kër yi jàpp seen jàmm bu ñu déggee fu liggéey am ñu daw dem déposer stage bu dul jeex day gën a yokk chômage bu njëkk parce que njàng mu amul théorie day gën a yokk chômage di ko defee ki jàng ba pare te amul benn moyen amul compétence du mën a créer dara. ba yaakaar naa Pape tay moom xanaa def formation tay daf mel ni mooy loolu de ah non gars yi dañoo xeere de non sérieux si diggante bi waaye dafa teg lu leer. bon comme ni ko Pape waxee yaakaar naa Pape introduire na lépp maanaam boo gisee bëri jot mi ak yenn yi ñuy gis ñu koy naqaru lépp li ko borom manque d'occupation moo ko waral ak yenn càcc yeeg agression yeeg yi ngay gis yëpp manque d'occupation la rek maanaam dañoo amul luñ def
parce que ku amul loo def nag te dara war la bu yàggee da ngay dugg ci loo xam waroo cee dugg ndax tey ñu ngi interpellé ñëpp la ñuy interpellé parce que boo xoolee tey suñu jeunesse bi ñu ngi ñuy passionné de football ñu ngi leen di arnaqué ci wàllu dina yóbbu leen rey ak yeneen activités yoo xamante ay arnaqueur ñu ngi ciy profité di jàpp suñu jeunesse di leen def loolu parce que li ko waral mooy jeunes yi amuñu fu ñu jàpp xamuñu def léegi ku leen bëgg a nax ci loolu ngay jaaree nax leen moo tax nag mbir mi ñaar moo am état du wutal kenn liggéey waaye état day accompagner ku bëgg a wut liggéey état du créer emploi mais état day def ay conditions yoo xamante ne emploi dina mën a génn foofu par exemple tey entrepreneur yi ndaw yi nga xamante dañuy jóg di jéem a def dara au lieu état jàppaleen mais da ngay gis état day ñëw teg leen loxo maanaam teg leen concam di leen teg ay TVA ay taxes yoo xamante ni doo xam fu mu koy fayee day mujj daanu mais entreprise ku jig créer benn entreprise wax dëgg yàlla mën nga ko defal benn exonération 3 ans wala 2 ans pour mën a leqale ko ba mën a am doole mën a liggéey mais entreprise boo commencé rek donc duñ ko may dara loolu nag faw état xoolaat ko accompagner ñi nga xamante ni mooy jeune entrepreneur yi ñu mën a jël parce que jeune entrepreneur boo gis bu ñu amoon tey 10 jeunes entrepreneur 10 yu ne ku nekk jël 10 personnes wax dëgg yàlla léegi chômage bi wàññeeku buñ ko defee di ko def ay at yi di ñëw day dem ba chômage bi day wàññeeku mais état kese mënul wàññi chômage mënut a ne c'est impossible parce que état li muy jël bëriwul kon nag état comme ni ko Pape waxee jeunesse bi ñu ngay tàllal loxo gestu la jeunesse sénégalaise sonn nañ te bëgg nañ liggéey parce que tën boo fi gis muy wut lu mu def université bi nga xamante ni ñu ngi jël jeunes yi yóbbu leen foofu lu may wax toujours étudiants yi bu leen jàpp ni yéen jàngeen ba am bac rek waru leen liggéey benn liggéey bu diis wala naa man non je suis étudiant duma dem maçon duma menuisier je suis étudiant duma dem atelier taillerie je suis étudiant duma dem fii mécanicien mais quand même nañ bàyyi lañ génn la suñu bopp tubaab bi ñoo ñu koy nelawale waaw complexe la bi nga boo demee France ci tubaab bi dangay gis nga nu taw ingénieur la bu mag ëpp lay diplôme mais sur le terrain lay nekk mais fii boo jàngee ba nekk ingénieur sax boo ñëwee si temps da ngay taxaw di joxoñ naan def leen di def mais yow doo sax nekk sur le terrain xam nga loolu mooy complexe bi rey jeunesse donc sénégalais yu africains yi d'une manière générale da ngay jàng pour xam mais liggéey bul taamu liggéey bi nga gis rek nekk ci ba keroog loolu dara di la ci fekk. entrepreneuriat nag gars yi jeunesse bi dañ ciy lancé wu par exemple nga gis benn business jàpp ni comme par exemple business yu mujjee génn yi gars yi naan la am na xaalis nga lancé wu ci par am na xaalis pas par passion nga dugg ba ci biir nag commencé ba gis yoo xamante ni bokkul woon ci liñ la doon wax. ak étudiants yi nga xamante ni ñoom ñu ngi laal ay bourse par exemple bu dee da ngay jot bourse 300,000 wala bu dee da ngay jot rappelu 300,000 rappel 300,000 boobu noonu nga bëgg ci jënd iPhone bëgg ci jënd kii ni may ci sa yaay may sa kii bu yàggee rappel bi dafay jeex par exemple boo jotee rappelu 300,000 jëlal 200,000 nga investir ci nga dugal ko ci benn business boo xamante ni mën na rapporter plus de 200,000 mais boo jotee par exemple rappelu 300,000 nga caxat-caxatee xaalis boobu noonu après boo tourné naan état bi defalul dara jeunesse bi tamit sa cause yu ñàkk xaalis wala sa cause yu ñàkk liggéey ci yow la du ci état bi léegi par exemple bu dee yow étudiant bi dañ koy jox dafay am bourse 300,000 jàpp xaalis boobu noonu caxat-caxatee ko benn 1 mois jënd si iPhone jënd si ay yére jox si show yeeg yooyu noonu léegi buñ demee ba si yàgg xaalis bi jeex mu retourné wu contre état bi naan état bi jéemu ko wutal liggéey wala patati patata est-ce que kon kooku causé wul ñàkk gi mu nekkee. waaw parce que benn côté tamit état bi da nga koy comprendre parce que la plupart jeunesse su Sénégal dañuy gase seen xaalis di ko yàq. benn même bu dul bourse sax da ngay gis koo xam ne day liggéey benn 1 an wala benn 6 mois boo xam ne xaalis bi bu ko dajalee ba pare xam nga lu mu ciy dem jënd. téléphone la ciy dem jënd iPhone bi mujjee génn wala yére yum sol wala dàll alors que yow am na leneen loo war a investir lu la mën a jural xaalis que plus que ngay jël xaalis boobu di ko dem jënd parce que téléphone bi ngay jëndee xaalis bi ngay jëndee téléphone bi loolu maanaam du la indiwaatal xaalis quoi parce que nit ki looy def lu ne war naa fexe mu amal la njariñ. ba ci étudiant bi nga xam ne nii dañ koy fay bourse 300,000 wala 150,000 mu jël bourse boobu noonu dem jënd ci téléphone dem may ci xale yu jigéen yi dem ci resto noos yi après mu jeex mu ñëwaat toog naan non état bi liggéeyul wala nangam fekk ne yow yaa jéemalul sa bopp dara parce que yow ñàkk ngi dëkkee yaa ko causé sa bopp parce que ñàkk mu ngi commencé ci nga am xaalis
au lieu que nga xalaat ci loo investir nga dem dépenser ko ci loo lekk wala loo naan wala loo sol déjà yow loolu rek yàq maanaam yàq la boo xamante ni yow après nga toog benn 1 an wala 2 ans boo xam ne réalisé woo sa dara sa dund maanaam du terrain boo jënd du dara parce que tey 300 millions état di la fay te yow ne añ reer ndékkee boobu noonu yëpp benn 300 la lay dikkee wala 250 francs léegi alors que yow xaalis boobu noonu waroon na am feneen fu mu la mën a jëriñ boo ko dajale woon benn 1 an wala benn 6 mois da nga ci mën a defar da nga ci mën a am loolu benn business boo ci taxawal au lieu que nga dem defi lool waaye da ngay jël xaalis boobu noosee ko wala nga yàqu ko après mujjaat ci taxawaat ci mbedd mi manifestation amee yow yaay génn di yàq yow jeune bi parce que li nga yàq sa alal la BRT bi nga yàq yow yaa ciy dugg état bi duggul ci parce que yow lañ ko économiser pour sa passe mën a parce que boo xëyee bu jugee ko banlieue war a dem ville boo jëlee taxi wala nga jël car rapide wala nga jël leneen da nga fay lu ëpp que li nga doon fay ci BRT bi léegi yow bu manifestation amee yow yaay génn dem yàq BRT bi alors que boo xëyee naan non BRT bi liggéey état bi liggéeyul te fekkee yow li état bi liggéey yow yaa ko yàq yow jeune bi parce que yi ñu fi gis ni ay TikTok WhatsApp Facebook yëpp ñi ko créé ay jeunes leen duñu ay mag ay jeunes yu ndaw leen léegi pourquoi Sénégal bëgg a xëy di tëdd ci nelaw ak 3 mois vacances yi nga am sax da nga koy fas yéene nelaw ba 3 mois de vacances yi da nga koy nelaw ba mu jeex au lieu que nga jéem a dem créer ci benn affaire alors que doo ko def da nga koy nelaw ba mu jeex tag te da ngay nelaw ba midi nga yeewu laal sa ndékki pare non xoolal temps non man affaire yi de bari nga école tijjiwaat nga xëyaat ngàbb sàggi rek acca non billaay dara tous doo ko réaliser sa àddina 3 mois de vacances boo ci xëyee dem jàng ci benn métier 3 mois am na loo ci mën a xam. lan nga koy conseillé koo xamante ni genre day bëgg a lancer ci wàllum mbay affaire yooyu. loolu nag xam naa dem ci interpréter sama xarit Thione Niang muy mu gën a jàppale jeunesse bi. am na ay jeunes yu bëree yoo xamante ne soxla nañ nga ñëw foofu pour jàppale leen ci wàllu agriculture surtout ci maraîchage waaye surtout ci agro business ñu ngi ciy yëngu waaye nag doole ji moo bëri ak yenn formation yi des nañ koo am donc maa ngi koy ci solliciter mu ñëw jàppale leen soxla na ko bu baax a baax maa ngi demandé sax rencontre ak moom waaye ba léegi dafa xaw a jafani xam naa boo gisee vidéo bi wala ay jegeñaam gis ko rek donc nañu si jàppale bu ko defee mu ñëw wàcc si waaw non il est très ambitieux quand même jàmbaar la te aussi il est gentil quand même wax dëgg yàlla dafay jàppale jeunesse bi waaw vraiment patriote la booy bon xam naa ci question bi donc laaj nga ma question bu am solo damay ñëw ci Pape daanele mooy ci côté formation bala ngay wax agriculture bala ngay wax business wala l'entrepreneuriat il faut former d'abord nga nekk jeune bëgg dugg ci mbay mi en tout cas li ma lay conseillé na nga def ndànk ndax man jeune laa dugg ci mbay mi depuis 2021-22 donc ma amoon commencé ci am ay liggéey yu am solo demoon di béy par benn hectare ba yàlla dogal tey maa ngi dem ba béy ay hectares yu bëri plus de 5 ba 6 waaye nag en tout cas li may wax rek il faut dafa laaj passion dafa laaj aussi nga nangoo joxe sa bopp investir ci sa xaalis bañ ci xaar dara te aussi il faut nga nay tuuti aussi il faut nga nay bu baax a baax boo bëggee am di investir nga bëgg kuy yëngu ku laaj nga jox ko foo dem noos fa doo mus a avancer parce que li nga am ci da nga koy consommer waat mu jàll il faut ngeen di épargne. Sénégal problème mu takk biir la am. jàng épargne. Sénégalais problème mu takk biir. loolu waaye surtout te urgence yi day tegaloo léegi nag il faut nga am courage yu sëggi urgence yooyu Pape est-ce que doo continuer muy téléphone ndax kii may waxal moom c'est kilifa la. maanaam Sénégalais problème mu takk biir la am parce que dañuy jàpp ne rek su affaire yi boo foraatoo benn 5000 wala 2000 rek yor nga alors que fekk ne yow boo ci dépensé maanaam 5000 bi buy toj rek di jeex léegi nag bu ñu duggee ci wàllu mbay. dafa war a am formation yoo xamante ni état bi da ci war a soutenir jeunes yi parce que par exemple tey étudiants yi ñu dajale yóbbu leen université soo leen génnee woon yóbbu leen ci àll bi defal leen ay formation yoo xam ne formation agriculture maanaam dana benn 1 mois wala benn 1 mois boo xam ne wala benn 2 mois boo xam ne danañ dem ci àll bi nekk ko ci àll bi nekk ko ci terrain bi
moo gën ñu toog biir université fayoo connexion fayoo dara yow lépp état bee la ko gàddul alors que yow yaay génnaat ci mbedd mi di ñaxtu. aussi itam li may wax jeunesse bi université jaarukaay la waaye du dëkkuwaay waaye tey suñu jamono ñu bëri dañoo jël université def ko dëkkuwaay sax bu tax ñu def ko jaarukaay université da nga fay jaar nga jàng fa nga jàngee fa waaye doo fa bëgg boo waroo fa dëkk ñu bëri nag dañoo dem def université dëkkuwaay au lieu ñu jàng loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax dund gu yomb googu téye fa gars yi daay daw dépense rek loolu moom dafa war a jeex Sénégal waa gars yu bëri loolu leen fa téye daw dépense parce que añee 100 francs ndekki fukki dërëm vraiment loolu c'est dafa yomb gars yi ne fa doo fay ndox doo fay courant nga tëdd fay nelaw gars yi foog ne yaa ngi jàng fekk non donc loolu nañ ci bàyyi xel te loolu baaxul dafay naïf day tayal da aussi benn lii la boo xam da day tardeel ci lu bëree bëri da ngay toog foofu di jàng def fa 5 ans 10 ans sans pour autant nga mën def dara wala nga mën wax rek ngay mën wax dégg nga loolu nag en tout cas na ci état gis ay responsabilités mu tànn ñiy dem université mu xool ni yan disposition la leen teg foofu te mu ànd ak contrôle bu strict waaw ba nga xamante ne donc université yi dañ génne ay qualité kon donc gars yi bu leen def université dëkkuwaay def leen ko jaarukaay ngeen jàll dem wuti liggéey mu am solo donc nag jeunesse bi yéen tamit bu leen complexe ci dara liggéey bu ngeen gis nga boo jàng bu am doctorat en médecine amoo foo jàpp boo gisee atelier mécanicien demal nga nekk fa nga daan solo parce que yàlla moo lay peut-être yàlla loolu la jox bu leen complexé yàlla mën na xëy rek ñu affecté la feneen fa gën a am doole donc loolu bu mu leen complexé loolu te aussi ngeen di entreprendre jéem a bañ a dépendre ci kenn di jéem a initier xam naa sax yéen a ngi ci waaye nag état tamit nag teggi loxoom maanaam di wàññil jeunesse bi taxe yi donc en tout cas maa ngi ngeen gën a vigilant ci loolu di gën a jàpp xam ne affaire yi moom donc noonu la quoi ma bàyyi Mouhamed mu indi gis-gisam ndax man sama machine bi Mouhamed moo ko yàq. problème éducation tamit ci la parce que parents yi des fois dañoo bàyyandi ko ba mu ëpp ñoom itam parce que tey sa doom boo amee 3 mois vacances bu njëkk parents yi suñu amaan bu vacances école tëjee dañuy jël seen doom yi yóbbu leen seen kër trondo yi wala seen kër frère wala foo xamante ni jàpp na ne su fa demee dana fa mën a am métier bu mu fa def parce que am na kër jàmbur yoo xam ne boo fa demee duñ la bàyyi nga xëy tëdd faaw ñu am métier bu ñu la dugal nga xëy di fa dem parce que ki ñu lay jox ki ngay nekk moom bu xëyee day dem liggéey léegi au lieu que yow mu bàyyi la ci kër gi da lay yóbbaale atelier ba ñu bari noonu leen jàngi métier bari na élèves yu mën métier tailleur tey noonu leen ko jànge parce que dañuy dem vacances paa bi bu xëyee da lay yóbbaale atelier boo demee jënduloo wëñ ak yooyu bu yàggee nga mën a dawal bu yàggee nga mën nangam day dem ba loolu nekk sa passion après nga dem defi ko nga jàng ko mu mokk après nga nekk ci leneen waaye bu dee 3 mois yëpp nag da nga ko bëgg a nelaw ba mu jeex tak boo ci bàyyi dara léegi alors que yow boo xëyee mère bee lay jox ndékki nga ndékki wala paa bee lay jox ndékki nga nekk añ bu jotee nga fëgg ci bool bi pare ñi naan ataaya suukar fii ñu jox la nga teg pare nga ci bu reer jotee nga reer nekk sa téléphone ba 6 heures du matin nga tëdd nelaw ba midi nga yeewaat xam nga d'accord loolu jëmalul fenn kenn kanam te yow déjà yow pauvre bi yow yaa ko xëcc mu ñëw ci yow alors que au lieu nga dàq pauvre bi de waaye yow yaa xëcc pauvre mu ñëw ci yow léegi nag su ko defee yii nag problème yoo xam ne nii dafa war a am solution ci réew mi jeunesse bi war a xam fan lañ bëgg a teg seen tànk bu 4 heures jotee jeunesse boo gis mu ngi génn takk daal yi topp terrain bi di daw di fubali jëm fu kenn xamul football boo xam ne ni yow jàpp nga ne yow xam nga ne yow doo ci nekk pro kon doo dem uti benn compétence boo def parce que ji nga manque de compétence moo tardé le réew mi loolu keesa la parce que nit ki bu amee lu mu def rek dana xëy dem liggéey maanaam bu nit ñi focus woon ci ne danoo war a xëy xam dara dem defi ko mu nekk sa benn kii day jar am na foo xam ne boo fa tollee day jar nga xeex pour loolu nga am man ko pour loolu nga am ko parce que tamit des fois parents yi tamit manque d'éducation yi bokk na ci bëgg gi ñi bëgg seen doom yi bañ mu sori leen bokk na ci parce que des fois am na ñoo xam dañuy bëgg seen doom bu duñ bëgg mu génn parce que toujours dañuy jàpp ne xale la te alors que dafa war a xam dara xale bi mu nekkee xale ci la war a mën a xamee dara parce que dañ naan xale moo suuf moo ciment buñ tooyee ñooyam boo ci rëddee bu woowee dootu effacé wu mag tamit mag moo ndoxo yem boo ci rëddee mu effacé wu léegi boo bëggee bàyyi ba mu nekk mag nga di ko jàngaloo métier da nga koy tardeel parce que âge bi mu waroon a toll pour réaliser àddinaam âge boobu ci la toll pour jàngi métier alors que fi mu waroon toll pour jàngi métier yëpp da koo nelaw fi mu tolloon pour jàngi métier foofu yëpp moom nelaw na ko ba mu jeex léegi fi mu waroon a xëy réaliser dara nag foofu la commencé na day jàngi métier
ok gars yi baax na ba beneen yoon ñu ngi waajal benn vidéo man ak Ablaye xaw ma nag ci suñ vidéo bi ci étudiants yi lay wax waaw kay baax na ba jamono incha allah ba temps yi jërëjëf Pape jërëjëf Ablaye jërëjëf Lamine mi ci ginnaaw caméra bi ba beneen yoon